FOO JÓGE, da dove vieni? FOO JÓGE, da dove vieni? FOO dëkk, dove abiti? FOO dëkk, dove abiti? Senegal laa jóge, vengo dal Senegal. Senegal laa dëkk, abito in Senegal. Senegal laa jóge, vengo dal Senegal. Senegal laa dëkk, abito in Senegal. Senegal laa dëkk, waaye léegi maa ngi Itaali. Abito in Senegal, ma adesso sono in Italia. Senegal laa dëkk, waaye léegi maa ngi Itaali. Abito in Senegal, ma adesso sono in Italia. Maa ngi dëkk ci benn dëkk bu mag. Abito in una grande città. Maa ngi dëkk ci benn dëkk bu mag. Abito in una grande città. Maa ngi dëkk ci benn dëkk bu ndaw. Abito in una piccola città. Maa ngi dëkk ci benn dëkk bu ndaw. Abito in una piccola città. Maa ngi dëkk ci côté géej gi. Abito vicino al mare. Maa ngi dëkk ci côté géej gi. Abito vicino al mare. Maa ngi dëkk ci kaw gi. Abito in campagna. Maa ngi dëkk ci kaw gi. Abito in campagna. Fi nga dëkk neex na la. Ti piace dove abiti? Fi nga dëkk neex na la. Waaw, fi ma dëkk neex na ma. Sì, mi piace dove abito. Waaw, fi ma dëkk neex na ma. Sì, mi piace dove abito. Déedéet, fi ma dëkk neexuma. No, non mi piace dove abito. Déedéet, fi ma dëkk neexuma. No, non mi piace dove abito. Dama bëgga toxu feneen. Voglio trasferirmi. Dama bëgga toxu feneen. Voglio trasferirmi.